salaamu alaykum wa rahmatullah bak poror ñoo ngi ziar ñep di gërëm ñep makane diop président association na yaatu ñoo ngi gërëm ñep di bëggé ñep di ñaanal ñep jam ak salaam gis ngeen ni sama gannaaw yep jeunesse association jakarta yi poror la gal dafa def poror jeunesse bi dafa déssay yé bay xalé lañ xalé yu tollu ci am xalé yu tollu ci liggéey ah way oy waaw deugal eskay yalla defna podor dara doxu fi xalé yi gis ñu seen bop ci dara ñin dañu sonn dañu bëgg ko ñu dimbalé buñu démé nak ba xamné ki mo ñu mën dimbalé ci ki lañu am yaakar mu dimbalé muy président Mamadou Racine Sy lolu motax ñu créé association ñu créé mouvement doler racine ci poror mouvement bi nga xamanteni chauffeur jakarta yeb la engagé ñi ku xol ñi fi nek xamna ay responsable ñofi nek ku xol ñi fi nek xamna ay nit de dignité ñofi nek dafa am nak luñu gëm waaw ci kaasu kanam té nit ki bu lay dimbalé té yalla tax dang kay top timité yalla tax liñuy def defuñu ko comme nit ñi ñu ngi koy défé ci dëkk bi dañ koy def ndax développement lañu bëgg dañ koy def ndax nit ñi am liggéey woy lu leer sax wallahi lu liggéey instant yi liggéey mo ñor xalé yi ñi ngi ni so xolé bu xol temps yi poror accident yi bari na accident yi metti na suñu grand frère suñu petit frère rek ñop ñi ñi ngi dam ndaysan ñi ñi ngi dé ñoo yalla na yalla yërem affaire yi metti na amin té xalé kenn ci ñom amu ci permis so xolé ba xol 100% conducteur jakarta poror 5% ñoo am permis le reste yeb amuñu permis té lolu suñu amé kuñu dimbalé ci lolu suñu amé kuñu yaakar mu lañu dimbalé ci lolu comme dañ kay top ba jeex dañ ci dem ba mu jeex tak inshallah le 23 janvier dimanche 2022 18h poror jeex na tak waaw waaw atu len lolou way tedi ras waaw waaw tuyi mamadou racine sy xol so xolé ba xol ñi fi taxaw gennal yeb ay soutien de famille ñi ay père de famille waaw waaw moto yi ñi yor yeb momu ñuk genn walid gi momu ñuk waaw waaw ay embauchement lañ jël di daw di verser journée 2000 journée 1500 suñu amé kuñu dimbalé aussi ci lolou khairun ku nekk su amé sa moyen bop doto dem di talal loxo ken doto dem di ñaan ken waaw waaw ñoo ngi koy gëreum di koy sante di koy ñaanal limu song yalla no yalla def mu daan ko ci jam ak salam di xamal nit ñi ñu war ñi ñew nañu gaaw ñi ñew bala ñuy jël mairie ba paré ñu ñi ngi ñew te inshallah bu soba yalla dañ koy jël waaw waaw comme kep ki nga xamantene war nga ñew ñewal légui bala ñu koy jël bu xaar bu ñu jël ki nga ne ñaangi ñew ñoo ngi gëreum ñep di ziar ñep di ñaanal ñep jam ak salam wa salam ragal